لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد براي زغ تدايرة li xutta mayra faltak fi jawra liman yuraay. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di ñaan bu baax a baax sunu kaddu yi yàlla na fekk ñépp ci jàmm ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye ñu ngi ziyaare bu baax a baax xalifatu am li taraxati muridiina sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru di ko ñaanal mu yàgg fi loo tànd ak wér, waaye di ñaanal mbooleem kilifay diine yépp képp koo xamante ni yaa ngi sol sa dal te lislaam tax nga sol ko ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax di ñaan ku ci toogee toogaayu waajuram yàlla na ko fi saa borom yàggal, waaye képp ko toog toogaayu maamam yàlla na ko fi saa borom yàggal. di siyaare mbooleem ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy bàyyi xel ci télé bi nga xam ni mooy GTV 72, waaye nag di Géejawaay TV. di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ñépp ci waxtu wi, waaye nag ci weeru koor gi di siyaare ak a màggal saa su ne ñi nga xam ne ñoo ngi ciy bàyyi xel. tey nag ñuy ñëw ak yéen ci lu am solo ci li nga xamante ni mooy njariñ ci mboolem doomi aadama yi, ndax yàlla dafa bind boole ñëw ay jafe-jafe waaye ak i tawat yoo xamante ni day gaar doomu aadama, waaye lépp lu ciy gaar doomu aadama rek am na tegtal yoo xam ni boo ko ci defee insha allahu yàlla mën naa def mu daldi wér. ndax suñ boroom dafa bind feebar waaye nag bind li nga xamante ni moo koy saafara, bind dee waaye nag bind dund, bind am waaye bind ñàkk. kon suñu borom lépp lu mu bind rek am na sabab nga nekk ca wet ga loo xamante ni moom la cay jaarale ba mën jaa saafaru. kon tey nag ñuy ñëwal ci yéen ci loo xam ni moom la ñuy wax borom bopp. waaw borom bopp nag nekk feebar boo xam ni bari na lool ci ñu muy dal, waaye képp koo xamante ni dal na la rek ci li nga xamante ni moo koy saafara mooy ku amee borom bopp nañu ko bindal liy saafara mu di ko naan, te moo di saaru faatiya ak allahu nuuru samawaati wal ardi ba ca antarfaxa teg ca lii irtafix ayuha wa joxo bi isnillaahi taxaala ajiran xasamtu alayka bi alfi la hawla wala quwwata illa billahi xalil asim wa bi tawrati musa wa injili isa wa sabori daawuda wa furxaani seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa alayhim wa sallama bismillahi asmaayi bismillahi rabbil ardi wa samaayi bismillahi barakatan wa sifaaxu benn yoon. nee na nga teg ci bismillahi lazi laa yaduruhu ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaayi wa samiu halimu ñetti yoon. teg ci salaamun xawalan ñetti yoon, salaamun ala muuse wa haaroona ñetti yoon, salaamun ala noohin fil aalamiina ñetti yoon, salaamun ala ibrahima ñetti yoon, salaamun ala yaasin ñetti yoon, salaamun hiya ataa matlay fajri ñetti yoon, salaamu aleykum tibtum fatxuluha xaalidiina ñetti yoon, wa salaamu ala mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin ñetti yoon. loolu nag moom lañu koy bindal képp koo xam ni amee na borom bopp, loolu lañ koy bindal bu ko defee mu di ko naan
insha allahu dina saafaraw ci bu neexee suñu borom. bu ko defee ñu ñëw ak leen ci yi nga xam ni moo di naafile guddi gi ci weeru koor gi. tey nag ñu toll ci guddeelu ñaar fukki guddi ak benn guddi yi ak benn wax na ni képp ku ci julli ñeenti ràkka bu ci ne nga jàng ci faatiya ak huwallaahu ñaar fukki yoon. wax na ni képp ko def mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram dunule ko ci yoonu yàlla ku moomoon àdduna ak li ci biiram dunule ko ci yoonu yàlla. mel na ni it ku jàng tawreeti ak linjiil ak saboor ak furxaan te buy génn àdduna dana mel ni bis bu juddoo ci ñàkk bàkkaar bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar. loolu mooy li nga xam ni mooy guddi ñaar fukki guddi ak benn ci weeru koor. képp ku julli ñeenti ràkka ngay julli ràkk bu ci ne nga jàng ci faatiya ak huwallaahu ñaar fukki yoon. mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu yàlla. mel na ni it ku jàng tawreeti ak injiil ak zaboor ak furxaan te buy génn àdduna dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar. loolu nag mooy li nga xam ni mooy tiyaaba képp ko xam ni def na ko ci weeru koor gi ci guddi ñaar fukki guddi ak benn. kon ñu ngi leen koy laabire bu baax di ñaan yàlla mottali mboolem yéene yi te faj mboolem aajo yi ndax loolu rek mooy li nga xam ni mooy tawféex. ndax léeg-léeg nga daj ci mbir yoo xam ni daanaka doo ci am yàlla doo ci am yonent bi alayhi salaatu wasalaam te lii boo ko defee am ci yool boo xam ni mën ngaa dund ba dee te doo ko ci am nga def ko ci benn guddi daal di ko ci am. kon loolu nag tawféex la ndax léeg-léeg nga sonn ci mbir moo xam ni daanaka pertement rek moom nga ciy jëlee baa nga am ci ay bàkkaar. lii nag boo ko defee am ci tawféex am ci xéwal am ci ay yiw am ci àjjana am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ci ay kër yoo xam ni ci àjjana lay ne. kon loolu kat wax dëgg yàlla baax na ci mbooleem jullit ñi ñu di ko def ndax feenu jëm ca barsàq lu fa waaye yóbbu ci yiw doyut lu fa waaye yóbbu ci tawféex doyut waaye nag lu fa waaye yóbbu ci xéwal doyut. barab la boo xam ni lépp lu fa waaye yóbbuwut du ko fa fekk te sëriñ Fallu Mbàkke boroom Ndindi bàyyi sëriñ Cheikh Oumy Mbàkke Fallu doon na wax ni biir suuf nee na cangaay lu bees yére yu bees néeg bu bees nee na lépp lu la matt rek yow yaa ko fa yóbbaale waaye fekkoo ko fa. loolu nag lu am solo la. nee na bàmmeel kër la goo xamante ni kër gu bees la waaye kër gu bees gi am na ci néeg yu bees yoo xam ni benn bu ci nekk moobul yu bees ñoo fa nekk. nee na yow mi nga xamante ni yaa fay ñëw nga fa ak ay yére yu bees ñëw fa ak ay cangaay yu bees waaye ñëw fa ak jëmm ju rafet joo xam ni suñu borom moo ko sàkk ba jël ko. nee na foofu nag lépp lu la matt nee na yow yaa ko fa yóbbaale waaye fekkoo ko fa. kon loolu nag lu am solo la ci ngir ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. kon ñu ngi ñaan yàlla mote mboolem yéene yi te yàlla faj seen yaajo te faj sunu yaajo. yàlla nangu seenu koor te nangu nu sunu koor. kon li nga xamante ni mooy yi nga xam ni moo ci des ci ay njariñ te mu doon yoo xamante ni kenn mënu ko leeral képp koo xamante ni woo na ci numéro yi nga xam ni mooy daw ci écran bi insha allah boo déggante ñun lu ci mel ni listixaar wala seet gu leer wala ku ci bëgg a xam sa sarax wala sa bis wala sa bidiw sa tabixa képp koo xamante ni woo nañu numéro yooyu rek insha allah boo nu déggee ñun dinañ la ci fexe ba nga xam ko. ndax kenn ku ne xam na ni jamono ji yàqu na te yàqu goo xam ni jafe-jafe yi bari na
te nit saa su ne mu ngi bëgg a am li nga xam ni mooy saraxam mu ngi koy bëgg a xam, waaye nag mu ngi bëgg a xam li nga xamante ni mooy rawaanam ba yu bari mu mën koo moytu. ndax ñi bëgg liggéey léeg-léeg li koy yàq mën naa nekk ci seen wet te duñ ko xam. léeg nga bëgg ay kayit bëgg koo am loo xamante ni moo nekk ci yow di la ko tee am te doo ko xam. yooyu nag képp koo xamante ni yaa ngi ci àddina rek nga mën di ko bàyyi xel ba lépp luy dugg rek nga mën koo xool ci xool bu leer, mën koo seet ba xam ni nga ciy duggee, waaye xam nag sarax yi nga xamante ni moom nga ciy def ba mu gën a yomb ak i xéewal ak mucc li nga xamante ni mooy mboolem ay cat ki gàllankoor. kon loolu képp koo xamante ni bëgg na ko rek boo nu wooyee ci numéro boobu di dox ci suufu écran bi rek incha allahu di nga nu jot bu neexee yàlla. kon ñoo ngi siyaar ñi nga xam ne ñu ngi safoo di seetaan seen télé bi di GTV 72 ci TikTok bi, GTV 72 ci TikTok bi, waaye nag ci YouTube bi tamit GTV 72 moom ngay bind mën a am seen émission bi di émission leerlu diine. waaye rek ci Facebook bi muy Géejawaay TV moom nga ko ci mën a amee. kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax, ndax dañoo bëgg mbooleem njariñ yi nga xamante ni am nañ ko rek ñu mën di ko partager mbooleem jullit yi nga xam ni ñoo ngi ci réew mi, ndax jullit mooy mbokkam. kon ñu ngi leen di ziare Sëriñ Maxaali Kan moomu Sëriñ Saliou Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér, waaye di ko jaale bu baax sangam bu baax bi nga xam ni moo fi jóge bu yàggut di Sëriñ Moustapha Mbàkke moomu Sëriñ Saliou, di jëmb yoo xam ni jëmm ju liggéeyal Sëñ Tuubaa la, waaye jëmm ju bëggul Sëñ Tuubaa la, jëmm ju ko gëmoon la te yaakaaroon ko lool, jóge fi bu yàggut. kon ñu ngi ñaan bu baax a baax yàlla na dajeek Sëñ Tuubaa, waaye yàlla na dajeek waajuram bu baax ba di Sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa waxoon ni kii sama doom la. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla yàlla defal nu dégg ak topp ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim. jërë ngeen jëf. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.